ñu jàng Faatiha sa Faatiha ak mu'awwidatayn ak Falaq ak Naas te def ko sa yonent bi fonkoon na ko lool. ne yonent bi fonkoon na ko lool. balaa tëdd dana jàng mu'awwidatayn dana jàng Falaq ak Naas te bu ko ci loxol boppam ñu toog fu mu mën a raay mu raay ko def fu mu mënul mu tol la loxo si tur Aysa ëf ko ca mu raay ko loxom yegg ñu jàng Faatiha sa Faatiha ak mu'awwidatayn ak Falaq ak Naas te def ko sa yonent bi fonkoon na ko lool. ne yonent bi fonkoon na ko lool. balaa tëdd dana jàng mu'awwidatayn dana jàng Falaq ak Naas te bu ko ci loxol boppam ñu toog fu mu mën a raay mu raay ko def fu mu mënul mu tol la loxo si tur Aysa ëf ko ca mu raay ko loxom yegg du'a silahul mu'min te nee na jàng nga du'a silahul mu'min ñaan gannaayu julit la المسلمين جميعهم وأغثهم منا بنصرك ياه واكبت مصر الكيد واردد كيده في نحره ويلاهما وعلى حبيبك من سرى في ليلة لعلاك فابتهج العلا أزكى الصلاة مع السلام المرتضى ما أشرقت أرض والآل والأصحاب دعا بعد الدراعة فاستجيب دعاه فإن تغفر فأنت لذاك أهل وإن تطرد فمن يرحم سواك فإن تغفر فأنت لذاك أهل وإن تطرد فمن يرحم سواك هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك هجرت الخلق طرا في هواك وأيتمت العيال لكي أراك فلو قطعتني بالحب إربا آل ما سكن الفؤاد إلى سواك